màggal gi dina am ñi naan màggal gi du am yow lan ngay wax ci loolu. xaaral ma neexal la ci question bi nga ma posé maa la ko jox addi sëñ Fallu jëlal lii li ci question bi ci question bi nga ma posé maa la ko jox addi sëñ Tuubaa yaa ngi may soogay laaj lu ma neex màggal Tuubaa su amulee benn ndam bi lislaam dese daanu sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi boroom màggal gii ñu war a màggal lépp loo xamante ni da ko def moo ko defal boppam nee na fa mu nekkoon ci diggante lambar naag maa yombe bu ne sami allahu liman hamida amul góor gu naan ko rabbana walakal hamdu moom rek mu wéet cundum cet homme de petite taille il est le meilleur guerrier boo fi dégg derrière Sëñ Tuubaa lay ñëw bu ñuy wax guerrier rek amul ku nu rayul maa yombe mbaa ca réewi Gabon te demoon sànki foofee ndegam doo Sëriñ Tuubaa Tuubaa bi amoon nañu ay reyin yoo xamante ni rey nañ ciy kuréel te yow ba nga fa teewee xar nga fay baax ba ñibbi Tuubaa fa mu dem ba am li mu am ku fa dem di nga am li mu am ki am fi tub dem te dul doomi jaara la nu xamul bu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi Sëñ Tuubaa demam gi nee na demu woon ngir dara mission bi dal na ci sama kaw nattub yàlla la comme ni mu jaaree ci góor yàlla yépp ku nekk téenu sab nen dem nee na waaye moom demam bi arada an anaala minhu jaaha wa an akuna nee na day dem ngir mën a nekk shafian ku war a rambu lil xawmi ñeel aw askanam wala ñeel aw njabootam wala ñeel ñi mu bokkal lislaam nga dégg ñu naan la rambu amul ak kenn mënta rambu kenn man zal lazi yashfa'u indahu illa bi izni doo ko jàngate suratu baqara xanaa bu ëllëgee yawmal xiyaamatul akbar suñu borom nee na am na ci ñooñ dana yenn rambu ci sama ndigal Sëñ Tuubaa nee na wan akuna moo war a dem ci mission bi shafi'an di rambu lil xawmi ñeel sama askan ñeel samay njaboot ñeel samay taalibe ñeel ñi ma bokkal lislaam waaye wan akuna ma nekk xaadiman fi dawmi war a liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu téye ko juróom-ñaari at mu daj li mu daj temps bi du ko maye ñibbisi ci ngor taxaw fii ci waaxu Moussa Sirini afawtu anil aadai turran li wajhi man nafahum li xeyri sarmadan la saddu faaw jéggal naa sama noon yi ma yóbbu woon ak ñu nekkoon fii di ñaan ngir ma des fi jéggal naa ñëpp mboole seen daal ni nag bis ni tey suñu borom gërëm na ma na ngeen ma santale yàlla bu bis bi yegseetee fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daal ni lott naa ci sant gi ma war a sant sama borom moo tax ma woo leen ngir ngeen santale ma yàlla ku ne war ko defee fa nga nekk Sëñ Fallu Xaadim Rasul daal di koy woote ni murid yëpp ñoo leen Tuubaa ngeen santale ci Sëñ Tuubaa dama lay tënkal màggal pour nga comprendre yàlla li mu def lépp kenn jàppalewu ko ci tabax na asamaan ak suuf si kenn jàppalewu ko bind na nit ñi bind jinne yi bind malaayka yi kenn jàppalewu ko waaye bi mu bëggee julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni ñëw leen ngeen julli le ma inna allaha wa malaayikatahu yusalluuna ala nabi moo gesuwaat ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñu ma gëm sallu alayhi wa sallimu tasliman ñëw leen ngeen julli le ma ci yonente bi Sëñ Tuubaa épreuve yëpp moo ko defal boppam ñibbi si ñu fay ko mu ni maa ngi sant yàlla ñëw leen ngeen santale ma yàlla waa ji bu dul yàlla it ku nduroog yàlla yëf la ndax dégg nga ma waa ji bu dul yàlla ku nduroog yàlla yëf la tubaab yi nasaxal nanu lu bëri su ma nee tubaab yi nag tënk na mbooleem koo xamante ni yor nga xeet gu bon goo war a xeexee lislaam aji màkka nax saay na fi ren kenn defu ko kenn ajul te alxuraan indi nu ni nanu xaj mu bokk suñuy ponk yu bëri ñu aaye nu ko jullit bu toogee ñeenti ajjuma demul julli ci jumaa tàbbi na ci yéeféer boobu léegi ñoo ngi critiqué Baay Faal ni du duñ julli iblis gañe na te iblis du mës a gañee ay yasaminillahu inda jéewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali nee na laa tamay tàbbi ci géej gi tàkku tisbaaru jéewal lan dasante mu duma ko daal ni fus tipi sar fil xasanat kooku bi muy texee du tey daal ni faaraxtu iblisa teqale na mag iblis wa jamee al mafasidi ak mboolem faasiq yi ñi niy tënk Sëriñ Tuubaa du ci bokk ñooñu Sëriñ Tuubaa duñ ci bokk bi julli tumurankee Sëñ Tuubaa rek a julli 1895 ci bureau ci Ndar bi nu nee bu kenn jullit ajjuma benn nax saay ñaar nax saay ñetteel ba Sëñ Muntaxa Basiru julli du seen morom du seen mappandoo nan dem yërëm bu mi borom arasmaas loolu la sëñ Bay Jaxate wax Sëriñ Bamba du seen morom du seen mappandoo dem leen yër bindam mi borom arasmaas màggal gi mooy
mbégte total màggal gi mooy rawukaay bi màggal gi mooy ndimbalaakoon bi màggal gi mooy rahmatan lil aalamiina turan ñàkk màggal moom wax dëgg yàlla waxuma la doonub yéeféer de doonub dëmm moo ñu ko gënal ngir yéen ñi xamul gënal gi